maa ngi nuyu ñi fi nekk yépp sunu doyen yi ak sunu doyennes yi di leen rendre un vibrant hommage di commencer rendre hommage aussi di am une pensée toute particulière à l'endroit de monsieur Babacar Touré bi nga xamante ni moom lañ tuddee fii ñu nekk tey muy maison de la presse ak ki nga xamante ni moom mooy Sidi Lamine Niass di ko rendre aussi un vibrant hommage di gërëm bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy les précurseurs les francs-tireurs ñi nga xam ñoo porté idéal bii nga xamante ni moom mooy liberté d'expression la liberté de la presse ba mu agsi fii tey di wax li tax ma ñëw fii d'abord c'est en tant que sénégalais tout court yëg ne am na sénégalais yoo xamante ni tey fi nga xamante ni foofu la ñuy yëngoo di fa wute lu ñu yóbbu seen kër pour préserver seen dignité dañu ko tëj maanaam ki ko tëj moom day xëy ba pare ne ñi ko permettre moom mu mën a am xëy ñooñu duñu xëy ce que je trouve inadmissible beneen bi mooy donc en tant que citoyen j'ai très mal ci dëkk boo xamante ni chômage bi kenn xamul ni mu toll ñooñu nga daal di xëy ne dama ciy yokk damay yokk ci xar mi karaw tëjaat groupe de presse boo xamante ni au-delà des journalistes dafa am ay sénégalais tout court yoo xamante ni dañ fay xëy di wut loo xamante ni moom la ñuy sàmmee seen ngor ak seen diine beneen bi justifier suma présence mooy en tant que journaliste wax nga dëgg cher aîné métier bi moom laa bëgg choisir ko dugguma ci dara dugaluma ci frustration dugaluma ci circonstance dugaluma ci man maa choisir dem vers ce métier bëgg ko xam njëriñam depuis la nuit des temps une information nit ki am ko moom ak lekk ak naan ñoo yem c'est vital depuis la nuit des temps góor gu baax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum day wax ne journalistes yi dañu am une mission prophétique kon vous êtes de grands messieurs de très grandes dames bu leen nangu mukk kenn di leen rabaisser wala mu leen di raser les murs ay kilifa ngeen loolu jàpp naa ne c'est un message boo xamante ni c'est surtout à l'endroit ci ñi ma maaseel ak ñi nga xam man maa leen mag tuuti donc bu ñu nangu kenn di ñu infantiliser wala soit di ñu jàppe ñoo xam yenn saa yi da ngay dem foo xamante ni sax presse bi dañ leen fa invité waaye boo fekkee box bañ leen dugal da ngay xam ne ñii respecté wuñ leen boo fekkee conditions yi ñu leen di jox yenn saa yi ba ci patron de presse bi leen di jëfandikoo da ngay xam ne kii respecté wu leen loolu je pense que ne loolu ci lu ma gën a naqari la bokk beneen bi donc en tant que journaliste damay offusqué wu avec la dernière énergie ci li nga xamante ni moom mooy dal presse bi chaque jour ñu leen di bâillonner di leen noppiloo avec la complicité des gens yoo xamante ni sans élan ni allant kenn xamul fu ñu jógee kenn xamul fu ñu jàngee kenn xamut lu ñu doon kenn xamut lu ñu taxawal et que ki nga xamante ni moom moo jël cette décision unique de fermer le groupe Walfadjri dañ koy rappeler c'est le rappel profite aux croyants et d'ailleurs ça tombe bien c'est un jour de vendredi son patron est le promoteur et le précurseur des médias non éthiques te loolu kenn fàttewu ko donc il faut qu'on respecte les Sénégalais il faut que ñu jox cër Sénégalais yi mais il faut que ñu jox cër ñii nga xamante ni moom mooy la presse les médias yi nga xamante ni tey li taxoon ñuy wax vitrine démocratique au Sénégal suñu ko amee c'est grâce à ces médias mais c'est pas par le fait des hommes politiques wala des politiciens kon jàpp naa ne il faut que ñu mobiliser wu davantage j'invite aussi à plus de solidarité dans les rangs loolu aussi c'est important tudd nañ fi ay jëmm léegi ba ñu leen tegee doole dans l'exercice de leur métier mais ñëpp sans exclusive dañu mobiliser wu et c'est dommage aujourd'hui que pour des raisons indignes ñu bañ a manifester wu tey ñëw daal di gunge ñi nga xamante ni ñoom ñooy le groupe Walfadjri d'autant plus que Walfadjri c'est beaucoup plus qu'un groupe de presse mais dafa bokk ci suñu conscience
donc maa ngi leen di gërëm di leen remercier di leen wax ne yooyu moom moo tax tey jii ma ñëw fii en tant que député je ne ménagerai aucun effort et là aussi su ma nee j'invite à plus de solidarité dans les rangs lépp loo xamante ni les organisations de presse ñoo ngi koy def ce serait bien que ñu associer ñu ci aussi bien dans la réflexion que dans la mise en œuvre parce que liñ ci mën xëy na ñi ko ci mën du yomb am na ñeneen ñoo xamante ni sax parce que dañuy def politique mën nañ ko def pour récupération politique mais man su ma koy def dama koy def par solidarité tout simplement beneen bi mooy en tant que candidat à la présidentielle donc taxawaay boobu aussi je pense que tous les candidats à la présidentielle wala que tu sois recalé que tu sois invalidé wala xawma lan tey jii waroon nga ñëw accompagner ñi nga xamante ni ñoom ñooy le groupe Walfadjri parce que jàpp naa ne loolu c'est un devoir citoyen maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant